juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës lu ëpp téeméer ak ñeent fukki doomu aadama ñoo booloo rek xaatim ab pétition ngir sàkku ñu bàyyi Ousmane Sonko waaye ki yore kàddu gouvernement bi di Abdou Karim Fofana dafa daal di xam ne nag boobule pétition daanaka teguwul fenn. leneen ci ay ponk Oumar Ba di ab maire fii ci Sénégal ca gox bu naan Ndiob moom nag la ñu tabb ca bopp conseil bu collectivité territoriale bu UEMOA ca assemblée générale bañ doon amal leen ci dikk ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. mbirum El Malick Ndiaye bi ñu waroon a àddu nag nit ki tey chambre d'accusation bu cour d'appel bu Ndakaaru daf ko daal di mujjee dàqandi ba fukki fan ak ñaar ci weerum sàttumbar bi ñu dëgmal. bâtiment yu màgget yi nekk fii nag ci diwaan bu Ndakaaru wéy di def ay jéey bi ci mujj di grille bu daanu woon fële ca diwaan bu Wakaam ca bâtiment ñetteelu étage ba nag ba ñaari doomu aadama daal di si jële ay gaañu askan wi moom daal nañu yëy yàbbi ci lu ni mel di ngeen dégg reportage bi ñu si Cheikh Tidiane Thiam daal di amal ci biir xibaar yi mbokk yi lii def ab tënk la di ngeen taaxeeloo tuuti ñu yaatal. fanweer ak juróom-ñaari doomu aadama yi muccoon ca gaal ga bàyyee ko woon ca Fass Boye wàcc nañ ni ki démb ca aéroport militaire Léopold Sédar Senghor laata rek ñuy wutali ca diwaan bu Fass Boye ba ñu bàyyee ko woon juróom-ñaari doomu aadama te ñoom dañu faatu woon naka daal di leneen denc ca diwaan bu Cap Vert ci seen ndigalu ay famille yu nekk ci diwaan bu Sénégal. Annette Seck Ndiaye mooy jëriñ ñu dénk sénégalais nekk ca biti réew àdduna ci naka noonu Abdou Karim Sarr di kenn ci waajuru yooyu le xale. secourir nag géej kii bi gaal gi am na juróom-ñaari néew yu ci nekkoon loolu bi mu amee nag ñun li ñu fas yéene woon sax mooy delloo si leen waaye nag dañuy wax ne jullit fu ko yàlla moom rekk foofu mooy suufam ba ñu waxtaanee ak famille yi représentants yi waxtaan ak famille yi ñu ne daal nañ leen denc foofu jébbal leen suñu borom foofu ñaanal leen denc leen foofu. am na kilifa yoo xam ne jot nañ ci waxtaan ak ñoom pour ñu jàppale ñu ci xale yi ci état de urgence bi ñu nekk ak fi ñu taxawaay bi nga xam ne moom fi ñu toll parce que xale dafa am foo xam ne bu fa tolloo. gën tegaat loxoy xale yi jàppalewaat leen. su delloowaat ci hôpital yi waree sax mu jël leen delloowaat leen ci hôpital yi ñu saytuwaat leen bu baax gën xoolaat seen wér-gu-yaram ba ñu mën delluwaat ci seen conscience tranquille loolu vraiment ñu ngi koy taalal loxo ci loolu aussi tamit. ci wàllu woowu sax la ñuy desandi yooyu les migrants ginnaaw bi ñu leen delloo si waatee fii ci réew bu Sénégal ban taxawaay la ñu war a am ci ñoom di ab laaj bu sampu ndax stratégie nationale bi xeex tukki bu jaarut yoon bi jot na indi lu toll ci juróom-ñeenti téeméeri sénégalais yu doon tukki nag ba tax askan wi moom di ñaan rek ngir ñu daal di leen di gunge ci wàllum xel ak xalaat waaye tamit wutal leen xëy ba seen xel du xalaatati dem wutali diwaan bu biti réew ci tukki gu jaarut yoon Fatima Bintou Ndour ak Emmanuel Sarr amal nañ ci ab reportage ñu teewlu. bu ñu sukkandikoo ci stratégie nationale ngir xeex wàllum émigration irrégulière daal dinañu jël ab ndogal ngir mën a dakkal migrants yi nga xamante ne ni ñoo nekk foofu noonu ca Fass Boye lu toll ci fanweeri migrants ak juróom-ñaar daal dinañu leen rapatrier ñu fekk ci 900 migrants yi ñu jëloon ci centre Dakhla migrants yooyu lee ca Fass Boye ñenn ci ñoom sax daal dinañu am ay blessures ak ay gaañu-gaañu waaye ña ca des sax ñu ngi foofu noonu ba léegi. fléau boo xam ne nattu la boo xamante ni dafa dal ci kaw jeunesse bi. chaque jour ñu ne la diwlin yokku na gaz yokku na xam nga te boo xoolee ñu nekk ci kaw affaire bi ci kaw la nekk quoi ñu nekk ci nguur gi ñoom. ci kanam mooy ñi nga xam ne ñoo yore gaal yi di ci yàpp ay jeunes di leen yóbbu ñuy dem muy passeurs yi ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom. ne gëmatuñu Sénégal ñoom dañoo gëm ne dañuy jéem a dem parce que dañoo tànte lu nekk fii mën ubbeeku. émigration clandestine daal di bëri ci jamono bi ñu toll nii ñu daal di gis ne de jour en jour rek mu ngi gën di yokku mu nekk une couche sociale boo xamante ne nii Sénégal daal dina ci am wàll lu baree bari. ñu leen rapatrier ça veut dire que ñu ngi am vigilance ci ñuy dem maanaam fermer frontières yi parce que aussi. dem nañ ba amatuñu confiance seen bopp wóolatuñ seen bopp moralement booy. pour aider pays africains yi ci wàllu patrouille surveillance maritime. problème bi mooy nag société bi gouvernement bi gars yi ñoo war a may booy courage
fixer leen ñu bañ a seen xel bañ a nekk ci dem ci géej gi moo ëpp solo. bu ñu sukkandikoo ci cadre bien-être yooyu les migrants dañ leen war a saytu ngir ñu am jàmm wérgu yaram. xam ne dañoo demoon ci mbëkk mi dañoo demoon ci géej gi dellu si waat nañu tey ji dañoo am ay perturbations psychologiques. parce que booy li ñuy def ñuy xaru la quoi man moom dama part personnel du ma def loolu. dafay nekk di am ay problème ay malaise ay nausée ak ci dee ñi nga xam ne dañoo dee ci biir géej gi ci biir gaal gi ak ñoom ñu jël leen sànni leen ci biir géej gi. utal leen jàmm may leen liggéey ba pare may leen féex. pour accompagner ñu nekk ci secteur bi à travers des financements structurants à travers aussi des moyens yu leen di permettre ñu mën a gis seen bopp ñu mën a am si lu ñu jàpp. fii bari na ñoo xam ne bu ñu la waxoon fi ñu jaaree mooy loolu te yàlla biy defar day mel ni ko yàq. ndawum léegi dañoo tàmm di jël gaal ngir dem fële ca extérieur ñu jàpp ne nag géej gi moo nekk ab solution ngir seeni problème waaye ndaw boo gis nag mu ngi risqué ab voyage ngir mën a génn réewam daal di dem foofu nga xamante ne ni moo nekk Europe. nguur gi le war na jël ay matukaayam ngir xeex émigration irrégulière daal di organiser ay retour ngir mën leen a dimbali ñu am ay possibilité insertion lépp loo xamante ne ni moo daal di jëm ci wàllum émigration clandestine. lu ëpp téeméer ak ñeent fukki doomu aadama yu nekk ci biir réew mi ak ca biti réew daal di nañu xaatim rek ab pétition di sàkku ngir ñu bàyyi Ousmane Sonko mi nga xamante nag jamono ji mu nga ca loxo yoon waaye tamit di sàkku ci état bu Sénégal ngir mu delluwaat gannaaw ci neenal bi mu neenal parti bi la di Pastef waaye nag boobu le mbir ki yore kàddu gouvernement bi di Abdou Karim Fofana daal dina ko soofantal moom mi la nag mu ngi xam ne boobu le pétition teguwul fenn ndaxte ci état de droit la ñu nekk. Seydina Omar Diop amoon nañu ci gëstu bu yaatu ñu teewlu ko. lu ëpp téeméer ak ñeent fukk ci ay doomu aadama ñoo rek daal di amal ab lancement de signature de pétition ñoom ñooñu le nag li ñu bëgg du lenn rek lu dul ñu daal di bàyyi kile di Ousmane Sonko ak ñenn ci ñi nga xam ni fare nañ ci parti Pastef bu ñu teg loxo waaye itam seeni bëgg-bëgg bokk na ci itam ñu daal di bàyyi parti bi nga xam ne rek moo di Pastef gannaaw bañ ko dissoudre ci jamono yi ñu weesu. ñu daal di fàttali ba tey ni kile di Ousmane Sonko ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru sulet bu ñu weesu la ko yoon daal di tegoon loxo liñ ko jàppe woon nag bokk na ci di lëkkaloo ak ñenn ñuy def ay xeetu ñaawteef sàccu portable ak itam yeneen i mbir ci noonu nag ñi nga xam ni ñoo daal di amal mille mbir bokk na ci kii nekkoon fii ancien premier ministre di Aminata Touré ak itam professeur Serigne Diop doon jàngale sa université ba waaye itam nekkoon ancien ministre de la justice bu Sénégal ak itam kile di Mamadou Ismaïla Konté nekk itam ancien ministre de la justice foofu la ca Mali ak itam ki nga xam ne rek moo di Robert Dossou ancien moom it président de la cour constitutionnelle du Bénin. gannaaw loolu nag ñoom ñi li ñuy ñaan ak ñeneen ñu bokk ci ñoom di xamle ni rek dañu bëgg Ousmane Sonko di njiital Pastef ak ñenn ci ñi ñu teg loxo ñu bàyyi leen waaye itam ñu bàyyi ko ak partem bi mu gën a doxal jëmale ci wote yi nga xam ni moom la ñu dëgmal. lu ni mel nag lu tax ñu def ko bokk na ci rek bëgg jàmm daal di dellusiwaat fii la ci réewum Sénégal ak itam dal te dara bañ fay yëngu waaye itam ñu gën a doxal li nga xam ne rek moo di démocratie fii la ci biir réew mi ba tax nag ñu ciy woo njiitu réew mi Macky Sall mu gën cee dugal loxoom waaye itam woo jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllub yoon mu doxal lu ni mel ngir Ousmane Sonko daal di amaat ay droit am ak ñenn ñi farandoo ak moom ak ñi bokk ci moom ngir rek ñu daal di wéyal seen wàllu politique. waaye ci noonu nag nemmeeku nañ ni Abdou Karim Fofana di jëwriñ di ñu dénk wàllub njënd mi ak njaay mi waaye itam di porte parole bu gouvernement bi moom bokkul ak xalaat benn yoon ak ñi lancé bile pétition ndax moom dafa jàpp ni rek ba mu liiree bile pétition dafa laaj ñi nga xam ni ñoo daal di soobu mile mbir fan la ñu nekkoon bi dëkk bi di tàng waaye itam bi ñuy rek daal di jalgati suñuy droit waaye itam ak bi nga xam ni moom la ñuy wax ndaw ñi ñu daal di dem jëli Macky Sall foofu la ca palais ba tax nag mu gis ni wanoon nañu doxee beneen anam bu bokkul ak bu ni mel ndax kat bu ñu bëggee jàmm dal file ci biir réew mi am na ci beneen anam bu ëpp respect bu ëpp démocratie buñ ko waroon defee.
chambre d'accusation bu cour d'appel bu Ndakaaru daal dina addu ci mbiru El Malick Ndiaye ni ki tey si suba ginnaaw appel bi nga xamante nag parquet bi daal dina ko def rek ci gàntal gi leen gàntaloon ngir ñu placé ki la di xam ne moo yore kàddu Pastef ca mandat de dépôt ba boobu leen mbir nag daal dinañ ko dàqandi ba fukki fan ak ñaar ci weerum sàttumbar bi ñu dëgmal bu ñu sukkandikoo ci avocat bi koy layal di maître Moussa Sarr. ci fàttali juge d'instruction bu premier cabinet dafa gàntaloon rek sàkkuteefu procureur de la république ngir mu rek placé ca mandat de dépôt ki la di El Malick Ndiaye mi yoro kàddu parti ba woon di Pastef. Oumar Ba di ab maire bu Sénégal moom naka la ñu tabb ca bopp conseil bu collectivité territoriale bu UEMOA moom mi la sax di maire bu Ndiob naka noonu di njiital association des maires du Sénégal ca vote yan doon amal ca assemblée générale bi moom am na lu toll ci ñaar fukk ak ñeenti voix rawe juróom-benni voix naataango benn niwam bi di Luc Atropo bi maire bu Cotonou bi am lu toll ci fukki voix ak juróom-ñett yaatali ak Ibrahima Mansali. mu doon xibaar bu ne ci association des maires bu Sénégal di AMS. Oumar Ba diplomatie sénégalaise bi nga xamante ne jamono jile mu ngi am ndam bu rëy ci biir continent bi Oumar Ba mi nekk maire bu Ndiob doon itam président association des maires bu Sénégal moom la ñu tabb mu nekk président du conseil des collectivités territoriales bu UEMOA moom sax ci poste boobule sax kii di doomi ivoirien bi di François Albert Amicha nekk maire bu commune bu Treichville foofe ca Côte d'Ivoire ci joŋante boobule sax daanaka benn adversaire la doomi sénégalais boobule sax daal di am mu nekk doomu béninois te di wuyu tuuru Luc Atropo nekk itam maire bu Cotonou ci vote boobule sax daanaka ci lu toll juróom benn voix la ko daal di raw ndaxte moom mi ngi am ci lu toll ñaari fukk baat ak ñeent kii di adversaire am moom mi ngi am ci lu toll fukk ak juróom-ñett voix ci boobule vote sax benn délégation bu takku moo fi daal di bàyyeeku fii ci Sénégal ay maire président département yi ak Aliou Sall mi jiite woon kuréel boobule sax di AMS ñoom ñëpp dañuy daal di fi bàyyeeku ngir utali foofe ngir indi seeni ndimba kii di Oumar Ba ngir mu mën a jiite kuréel boobule di UEMOA yemul ci loolu kese ci soutien bi ndaxte même ci biir Afrique bi dëkk bi ci mel ni Burkina Faso Guinée Bissau Mali Côte d'Ivoire ak Togo ñoom ñëpp dañuy daal di indi seen soutien ci Oumar Ba ngir mu mën a jiite UEMOA ci assemblée générale boobule sax mun nañ jàpp ne dëkk yëpp yi nga xamante ne bokk nañ ci kuréel boobule teew nañu ci vote boobule ba mu des Niger mi nga xamante ne jamono jile dafa daal di am crise politique. ci ay xibaar ba léegi ay bâtiment yuy jur ay jéeya nag dañ koy faral di nemmeeku fii ci diwaan bu Ndakaaru bi ci mujj nag di ab giri bâtiment bu daanu fële ca diwaan bu Wakaam ba jur ci ñaari doomu aadama yu jëre ay gaañu-gaañu askan wi moom di ñaan nguur gi rek ngir mu jël ay matukaayam ci yooyu les bâtiment yenn yu màgget yi nag ñu daane ko wala sax di saytu wàllum fondement bi Cheikh Tidiane Thiam ak Emmanuel Sarr reportage. fii ci Dakar wala comme ni ñu ko seetloo ci yeneen i villes yi ci réewum Sénégal contrôle yu jëm ci wàllum urbanisation des na di sooxe ba léegi ay chantier immobilier yuy gën di yokku saa su ne indi na ci tànge ci dundinu askan wi ginnaaw bi ñu dëkkaaleeg yooyu les bâtiments. Premièrement mooy kii liggéey dans un premier temps est-ce que moom jël na matukaay yi pour liggéey bu jaadu beneen bi aussi mooy ki nga xam ne ki mooy liggéeylu est-ce que jël na matukaayam pour ki muy liggéeyloo mu fay ko lu mu ko war a fay parce que trop souvent aussi du ñu fay lu baax il donne les marchés à n'importe qui boobu aussi il va faire n'importe quoi. ku mel ni ñun ñu ngi si bàyyi xel parce que am nañu fi ay équipement de protection individuelle maanaam yor nañu fi ay casque yor nañu fi ay gilet yor nañu fi ay chaussures de sécurité pour protection personnelle bi yëpp quoi waaw. dund ci jàmm ak salaam jafe na lool askan wi ginnaaw bi ñuy jànkuwanteeg li ñu dippee occupation anarchique. gaar yoon yi ak ay matériel de construction nekk na tamit lu ñu ràññee ci mim réew. waaw mën na andi insécurité mën na andi sax cadre de vie boo xam ne bii jaaduwul. par exemple ñun actuellement avec la nouvelle route là on est en train de se mobiliser pour ne serait-ce que kër bu nekk am ne serait-ce que 2 à 3 cocotiers parce que loolu ñu ngi xool cadre de vie bi. bon moom chez nous moom. normes yi ñu war a def yëpp ñu ngi koy respecté parce que fii ñu ngi leen di bàyyi xel dañuy def ay tableau dañuy taxaw di leen dévier tout ça pour ñu am benn problème pour ñu bañ a am benn problème askan bi quoi.
dëgmal nañu ay solution ngir mën a artu bépp loraange bu mën a tukkee ci chantier immobilier yi jëm ci askan wi féetewoo fi ci Dakar. àddina lu la waaye wax lu dul un bon contrôle des sanctions gis nga lu la waaye waxtal waxu la loolu rek day wax lu ko neex àddina noonu lay doxee. il faut prendre les responsabilités ñi nga xam ne ñoo am yoon war ko taxawal nañu ko taxawal ku ñu war a sanctionner ñu sanctionner la amul demi mesure loolu rek mooy solution bi amul leneen. pour man daal ay sensibilisation au niveau bu dee ci quartier yi ñu sensibiliser nit ñi bu yi amatee sensibiliser nit ñi waxtaan ak ñoom xamal leen ne bon dañuy liggéey li ñuy liggéey pour ñoom la bon ñu pour ñu gën ñu ko yombal ñu liñ leen di tere daal ñu bàyyi ko. ñi di yëngu ci secteur immobilier war nañoo bàyyi xel askan wi ci seen dundin moo xam ci wàllum critère énergétique rawatina environnement bi. ab jéeya xew na démb ci diwaanu Wakaam ginnaaw bi ab grue daanoo ci ab immeuble R+3 ñeent ci ay doomu aadama ñoo am ay blessures ci boobule effondrement mu di ñaari xale yu jigéen yu dëkkee ci immeuble bi ak yeneen ñaari agent wu Eiffage yi fa doon liggéeyee. ñu wax ci wàllum wërgu-yaram ak mouvement bi di relève daal di leen amal rek niki démb ab bëccëg ba nga xamante nag gone yi seen at yees fukk ak ñaar dinañ si mën a saytu seen yaram te duñu fay dara boobule bëccëg nag ñu àndoon ci ak MSI bu Sénégal dinañ koy yaatal ba ca diwaan bu Bignona nga xamante ne ni fan yi ñu jëm dinañ ci amal ab bëccëg dépistage jëm ci cancer bi jàpp butitu njurukaay bi Famara Koli kenn la ca boobule mouvement àdduna ci micro Mame Ndiaye. Journée bu tey 19 avril 2023 pour ñun journée bu mag la journée bu importante parce que justement journée bi day permettre au grand mouvement La Relève pour que mu wone beneen kanam mooy implication am mooy souci am d'intervenir auprès des populations pour prendre en charge certains aspects tels que tey les consultations bu am comme cible xale de 0 ans à 12 ans boobu la ñu assisté mais yemuñu ko loolu déjà il y a une projection pour la date du 26 à Bignona mais ki date boobu famille ñooy concerné dañuy def détection du code de l'utérus parce que là également c'est une maladie qui est en train de faire des ravages dans le genre féminin. dañuy desandi ci wàllum wér-gu-yaram ak feebar bii di chikungunya mu ngi wër nag di law ci diwaan bu Kédougou ci jamono ji nag lu toll ci juróom-ñaar fukk ak juróomi doomu aadama nag ñu ngi wër ak doomu jàngoro jooju ndem bu fekkee nag tarul lool waaye autorité sanitaire ya nekk ca boobule diwaan ñu ngi gënal baral xeex bi ngir rek faagagal boobule jàngoro lu jëm ci Crimée Congo moom jamono ji juróom-benn cas rek ñoo fa daal di nekk El Hadji Mamadou Ndiaye mooy directeur bu prévention naka noonu di yore kàddu ministère bi ñu dénk wàllum faj mi fi ci diwaan bu Sénégal ñu teewlu ay kàddoom. mun nañu wax nag ñu ko doon yokk ko du noonu lay yokk actuellement mun nañu wax nag am nañu juróom-ñaar fukki ak juróomi cas moom la ñu nemmeeku pour l'instant mais que cas yi day yokk tuuti mais nekkul comme ni mu doon yokkee bu njëkk ba également xamal leen aussi que ñuy sant yàlla aussi amul kenn ki nga xam ne génn na àdduna ci feebar bi ñu am ko amoon ñëpp am na ñoo xam ne xëy na feebar bi mu ngi nekk ci ñoom ba léegi mais am na ñoo xam ne wér nañu jàmm donc problème amatu ci seulement aussi direction régionale de santé de Kédougou directeur régional bi ak autorité administrative yi plan d'action bi commencé nañ di riposter surtout actuellement ñu ngi ci formation équipe cadre yi dinañu former infirmiers yi ak relais communautaires yi. waaw Crimée Congo moom tamit moom ak chikungunya yëpp ak yeneen feebar dañoo nekk feebar yi nga xam ne sous surveillance maanaam dañuy système bi da leen di saytu pour bañ koo bett boobu tamit société biñ ko commencé ba léegi mun na wàññi nañu juróom-benn cas ci chikungunya bien sûr am nañu ci génn àdduna door a toll ñetti cas génn nañ ci àdduna waaye nag mun nañu wax ne côté boobu moom macha allah cas yi yokkuwul waaye nag ñu ngi koy saytu bu baax a baax parce que feebar bi nga xam ne aussi dañ ko teg gët pour que mu bañ ñoo indil ay problème. bu weesoo xibaaru biir réew yi xibaaru biti réew la fa gën a fës Astou Mbaye Balde daal nañu ko jàngatal ñu teewlu ko.
lu soxal coowal politique gu am sa Niger ginnaaw kàddu njiitu putschiste yi si lu soxal seenu bëgg nekk si bopp réew ma diiru ñetti at waaye bëgg-bëgg googee mu jutu antu ndaxte kuréel gii di CEDEAO ànduñu benn yoon te dañoo faf sax rejeté demande boobee CEDEAO ngi xamal militaire yooyee rekk ni que seen place ak seen warugar mooy ñu sàmm kaaraangi askanu Niger waaye du nekk njiitu bopp réew ma te di leen soññ rekk ñu delloo waat lenge yi kii di Mohamed Bazoum ndaxte loolu mooy seen jàmmi yaram kàddu yooyee ngi jukkee ko ci Abdel Fattah Moussa nekk it tamit commissaire des affaires politiques à la paix et à la sécurité de la CEDEAO. sa Éthiopie ginnaaw bataaxalub rapport bu waa Human Rights Watch génnee ci dut baaraamu tuuma garde saoudien yi ci lu soxal faatu bakkanu junney migrant diggante mars 2022 jàpp juin 2023 rapport googee waral sax gouvernement Éthiopie bi ak bu Arabie Saoudite bi lëkkaloo ngir wasaare ab l'enquête ngir tekk loxo ñu def ñaawteef yu ni mel waaye Demeke Mekonnen Hassen ministre des affaires étrangères bu Éthiopie di sàkku rekk ab dal ak ñu fësal xibaar yu wér te wóor fi ak l'enquête bi di yemb. Johannesburg sa Afrique du Sud dina dalal niki tey mardi jàpp jeudi fukk ak juróomeelu sommet bu kuréel bii di BRICS dëkk yu bokk sa ndajame bokk na ci Brésil Russie Inde Chine ak Afrique du Sud mi ko organisé ren mu def ay at antuwul bokk na ci li nga xamante ne moo di pandémie bu Covid-19 waaye temu ren gi ñu jagleel ko rekk naka la ñuy def ba Afrique mën a demal seen bopp ci lu soxal économie ak sax ba ci politique ba benn pays occidentaux du leen mën a influencer ci seen décision lu toll ci fanweeri pays rekk ñooy teew sa ndajama waaye invité nañu ay président lu mel ni que président Macky Sall ak congolais bii di Denis Sassou Nguesso. ñu àddu wax ci xibaaru tàggat yaram ab tournoi petite catégorie nag la ñu amaloon fële ca diwaan bu Ziguinchor ñi seen at toll ci fukk ak ñett jàpp fukk ak juróom-ñaar ngir rek mën a suqali wàllum football ba ca boobule diwaan ca boobule ndaje nag daal nañ ca delloo njukkal bu baax a baax ñi nga xamante nag ràññeeku nañ ca football ba ca boobule diwaan. Mouhamed Tidiane Sagna mooy promoteur boobule tournoi dénk na ay kàddoom Mame Ndiaye ma ñu teewal ca boobule diwaan. lu andi xalaat bi du dara dañ gis ni ci petite catégorie bi. naam Coref mu ngi góorgóorlu mu ngi jéem voilà mu ngi teg affaire yi ñun lay ñëw suñu côté aussi pour jéem a yokku rek voilà parce que Coref mu ngi def doyul ñun ci beneen côté bi aussi ñu ñëw pour jàpp ci waaw loolu moo ñu poussé et puis xale yi aussi entraînement bi rek du doy c'est-à-dire compétition bi aussi mooy tax ñoom it ñu mun a wane seen talent voilà nit ñi gis leen et puis mu ngi noonu quoi loolu bokk na ci lu ñu gën a poussé ñu organiser ko. waaw non non jafewuloon parce que puisque suñu première année la ñun ñu ngi doog a commencé boo xoolee AFA mois de décembre lañ ko créé waaw man Saïd ak Maguette Ndoye ñun ñoo am initiative bu créé wu AFA ñu créé ko au mois de décembre ñu entraîné 2 mois ñu ne gars yi il faut que ñu organiser benn tournoi bu nga xam ne xam nga dañuy permettre booy ñu compétir et puis bu ñuy jël 5 équipes yi nañu xool équipe environnante parce que boo xoolee ñun Charloanga la ñuy entraîné donc choix bi ça c'est vite fait dañuy jël équipe yu nga xam ne ñoom ñoo wër Charloanga suñu terrain d'entraînement bi ñu jël leen pour première édition bi voilà c'est ça choix bi donc ça a pas été difficile du tout ñun dañu tàmm di xaar ba nit ki dëddu àdduna pour ñu sargal ko mais ñun dañu bëgg a de leur vivant ñu sargal leen parce que man mii di wax ak yéen man école de football Jean Marie football naa fa y a de cela 25 ou 30 ans donc tey su ma demee ba yàlla xam nga jàppale ñu tuuti ñun ñu teg initiative bu mel ni yoon la aussi ñu dem gis ni ñii démb ñoom ñoo fi nekkoon ñu sargal leen parce que am na solo trop parce que bu loolu ñoom tey amaana football bi du yegg si fii tey donc ñooñu rafet na trop ñu sargal leen parce que ñu bëri ci ñoom bu ñu leen seeti dañ leen c'est la première fois nit xalaat leen pour jox leen sa carton d'invitation pour ñu ñëw fekkee si football donc loolu jàpp naa lu rëy la ci ñoom te wane nañ ko déplacé wu nañu ñëw nañ fi xam nga ñëw toog match bi bu mu commencé benn mu jeexee ni malgré que guddee na donc ñu nit duñ def lu dul di leen sant di leen gërëm seen taxawaay et puis xam nga rek di yaakaar ci ñoom pour ñu ñuy teg ci raay bi di ñu jox ay conseils parce que ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay woon fi ngay toog franchement ñuy compter ci ñoom di xaar ci ñoom seen retour par rapport ak organisation lépp lu nga xam ne day ñëw par rapport ak ñoom dinañ ko jël positivement ñu dolli ko ci lu ñu nekkee jéem a teg mbir yi mu jëm kanam quoi incha allah